internet Kër Jéggi TV comme on a l'habitude de dire safo yeeg soppe yeeg faale yi macha allah namoon ngeen ñun ñoo leen raw parce que nee naa leen voilà ànd balaa neex rek ñuy ànd ku ne di yàkkamti di gis moromam ndax fii bañ a amu fi loolu leer na ma macha allah. di bég torop sama dajewaat ak yéen macha allah di yàkkamti teg ci table ji xeeti baax yi nga xam ne leer na ma ni macha allah saa su ne yéen a ngi jokk si di gën a yokk di yaatal di séddoo di partager di yabale di yónnee yéen a ngi koy defee nu ne bur ku ci nekk di ci teg loxoom ndax xam ngeen ne affaire bi fii la macha allah. donc Kër Jéggi seen kër la comme d'habitude voilà di dox toujours ci lépp loo xam ne mu ngi jëmale kër gi kanam di dox ci lépp loo xam ne day indi wér ci biir jigéen ñi day indi tal parce que comme li ma leen koy waxee jigéen ci biir kër dafa nekk loo xam ne lu am solo la ndax xam ngeen ne pratiquement ñun ñooy yaay ñooy soxna ñooy xarit ñooy rakk ñooy lépp macha allah d'une manière lu sooxe ci ñun rek dafay daal di reflété wu ci lépp ci kër gi voilà ci njaboot gi ci borom kër gi ci organisation kër gi ba ci sax cet geeg war a xeeñ ñu neex yeeg lépp ci biir donc yàlla na yàlla may jeeg jëpp wér yàlla na yàlla may jeeg jëpp tal ci bopp ci yaram parce que lépp daf ko war a fekkee nga door a nag mën a jublu ci leneen ndax balaa nga ne naam danga fay nekk ñu daal di nag seetlu ne nag wax dëgg yàlla macha allah problème yi bare na nu nekk yéen a ma gën a xam ndax xëj na situation yi ni ñu koy dundee ci biir kër yi loolu mooy indi problème yi nga xam ne xam naa ne xëj na jeexagul parce que dañuy remarquer ne à chaque fois instant bi mu ngi gën a yokk di yokkoo noo xam ne tey jii suñu sañoon wax dëgg yàlla du demee noonu ba tax na comme Kër Jéggi tey dafa taxaw ci lépp luy problème mu jeeg mu wutal ko solution ci kàttanu yàlla rek ak mbaaxam ndax nee naa leen ñun duñu ci dara mënuñ dara mais nag yàlla leer na ma ne moom am na solution ci problème yépp ci lu mu teg loxoom lu ne mu barkeel donc yoon bu mu ñu tracé rek ñeme nañ ko dinañ ci topp ba gis ci résultat parce que xam nañ ne ci li ñuy dox depuis boobu ba léegi yàllaa ngi ci def ndam lu kawe njortu yépp macha allah ba tax na publicité bi nekkatul toog di wax mais waxtaan bi tey macha allah jéggi na loolu ndax tey yaakaar naa ne jaratul ñuy présenté wu pour ñu xam ñu tey fi suñu tur yegg sax yegguñu fa te loolu lépp yàlla la moom lañ koy sante ndax duñu ci dara ndax ñun ay doomu aadama yu mën a waxee voilà doomu aadama budul tus rek lañu donc lu am succès wala ndam wala réussite ci li ñuy def rek c'est parce que yàlla subhanahu wa taala moo ci dugal loxoom téyal ko boppam loolu it gëmee nañ ko nu ne ndax xam nañ ne moom macha allah suñu xarit la lool ba tax na tey problème yépp moom ci boppam mu ngi ñu ci gide ñuy am solution macha allah muy doon solution yu leer nañu yu àndut ak làmbatu parce que duñu jóg ci gëstu ndax jàpp nañu ne loolu mooy dëgg ku ñu ne yaa war a faj soxla yi ginnaaw yàlla dañuy tàllalaat loxo yi yàlla di ñaan mu teg ñu ci yoon wi nga xam ne ci la solution yi nekk pour ñu mën a indi solution yi ngeen di xaar ci ñun macha allah. voilà ma tax na tey rek dañuy kontaan trop ci am yenn découverte yi ngir taxaw bi ñu taxaw bëgg am solution ci yenn problème yi. ndax nee naa leen wéeru jigéen ñi daf ñu yitteel torop ndax balaa ñoo wax épanouissement dañuy wax wér ba pare ndax balaa nga ne naam danga fay nekk comme niñ koy waxee te ku ne xam na ne tey problème yi ci biir kër gi dina répercuté woo noo xam ne ci ménage bi dana ci dem sax léeg-léeg ba yegg ci étape yoo xam ne day nekk des points de non retour voilà comme niñ koy waxee parce que tey bu ñu xoolee ñun bari na loo xam ne tey ay vertu la yoo xam ne mi ngi ñu jege torop mais li ñuy wax faral di wax à chaque fois jege kiiraay la parce que tout le temps da ngay jàpp ne lii daf maa jege torop c'est trop facile d'y accéder au point wu nga ne est-ce que am na njëriñ ci ni ma ko war a soxlaa est-ce que dina ma jëriñ lu bari alors que oui parce que tey bari na looy dem di laaxatu ci yenn produits yi pratiquement da fekk ne xam nga ne xamoo ne produits yooyu ngay daw di wuti source bi base bi ci suñu plante nationale yi ci la ñu koy jëlee parce que les secrets d'Afrique ku ne xam na ne dafa yaatoonu xam ne tey dinaay faral di dégg benn docteur mu ciy faral di wax naan amul pratiquement problème bu ñuy am ci jàngoroog lu mu munti doon loo xam ne suñu plante yu naturel yi ne amu ci solution ba tàcc te loolu ñun bu ñu ko waxee war nañ ko gëm ndax suñu maam yi ñoo ñu ko gënoon fonk te gis nañ ne ñoo ñu gënoon wër problème yu bari yu ñuy jooy tey ñoom daanuñ ko gis c'est parce que ñoom dañ daan
utiliser seen nature dañ environnement bi dañ daan utiliser lépp loo xam ne ci nature bi la bokk dañ ko daan jël di ko utiliser ci façon yu demee noonu ñun nag tey xëj na ngëm gi des na xëj na bëgg nañu tubaabe ba mu ëpp xëj na dañu bëgg a dugg ci modernité bi ba mu ëpp moo ngi noonu daal yàlla rek a xam d'une manière lu bari sax gëmatoo ko dañ lay defaral infusion taajal la sax nga bàyyi ba borom dem nga tuur ko alors que bu xamoon li nekk ci ginnaaw loolu yëpp di nga ko gën a jàpp nga gën ko defar te li ma gën a seetlu mooy ci jamono bi ñu toll nii pratiquement danga naan xanaa jigéen ñëpp am ay kyste ki fibrome perturbation hormonale yi trompe yu bouché yi ñenn ñi bu ñu sëyee pour ñu am doom problème la ñenn ñi bu ñu amee benn doom pour ñu tegaat ci keneen problème la dañuy toog lu yàgg ñenn ñi tellement seen naka laa koy waxee seen maternité yi day sore ba nga xam ne dañu ci entamer tout le temps ay procédure naka laa ti koy waxee traitement pour ñu mun a am grossesse yooyu ndax doom ku ne xam na ne moom yàlla ma koy joxe mais tamit di sabablu saa su nekk daf ci baax parce que dafa am tey loo xam ne soo ko bàyyee ci sa yaram mu di ci dund doxoo ci c'est-à-dire gëstu woo ba xam ne ma nga fa quel que soit alpha nga bàyyi ko fa muy dundam tranquillement yow ngay dund sa dund tranquillement di nga toog nag ba bëgg a jublu ci moom mu ëpp la doole te loolu dafa am problème ci jigéen ñu baree bari parce que en général duñu seet suñu bopp ñun ñëpp ci bokk yam kenn du ci seet boppam te fekk feebarul ba ñu naan nañ ko jàpp ak nañ ko may loxo te dafa am solo nit di li ñuy wax xoddeeku balaa ngaa lakkale nit di jóg ci boppam di defaru di aar boppam di prévoir loolu liñ comme li ñuy wax des mesures de prévention yoo xam ne dalay leer na yow loolu moom ci kàttanu yàlla mbaaxam rek yow épargne na la nga jàll ci leneen parce que jàngoro yu baree na noo xam ne tey lépp loo xam ne yow mën nga ko épargner sa bopp ca ba ngay mën dawal nga dox ci parce que suñu produit yi dafa doon loo xam ne tey boo koy utiliser lu mu fekk ci yow da koy dindi te tey bu fekkee ne yow utiliser wuloo ko c'est-à-dire même bu fekkee ne amuloo dara loo koy fajee tey dafay baax nga di ko jël parce que daf lay permettre ci côté boobu mu nekk benn mesure préventive comme ni ñu koy waxee donc je me dis que ne ñëpp am nañ ci wàll ku ne war na di ci jël wàllam aussi ba mu doy ndax daf ci am solo ndax jigéen ci ni ko yàlla bindee diggante ba ñu naan mu ngi commencé di gis règle ba muy ménopause pratiquement processus boobu ku ne xam na ne yomb yaa ngi ci diggante grossesse yi yaa ngi ci allaitement yi voilà problème yu bari ci période yooyu lay surgir su ko defee sa métamorphose yaram nga commencé di changer di transformer wu ñenn ñi di jël poids ñenn ñi seen biir yi di dem ba toll noo xam ne pour ñu sol c'est parce que rek ñun dañuy jàpp ne c'est naturel c'est normal alors que lu mu ci munti doon bu ñu amoon benn mesure préventive boo xamante ni moom la ñuy adapté par rapport ak évolution bi noonu ci temps bi dinañu dimbale ci lu bari mën naa ne tey lu ñuy dund à 100% mën na loolu doon na ko mën a bloqué doon na ko mën a freiner d'une manière boo xam ne 50% rek lañ ko ciy amee ndax chaque jour nga gis tey ko bëgg a wàññi biiram chaque jour nga gis ko bëgg a wàññi poids am chaque jour nga gis ku ne la sama biir bi li ma ciy sentir chaque jour nga gis ku ne opéré woon naa sax kyste mais dama xoolaat ñu ne ma dafa ñëwaat parce que c'est des choses yoo xam ne soo xasee dugg ci yow pour mu jeex problème la donc li ci solution rek mooy jàppoo ak suñu plante naturelle yii di def sa ay infusion yu baax di ko naan parce que nee naa leen infusion yi ñun yi ñuy dem di jëndi nii muy cher ba dee dans les marchés ak les autres structures de santé pratiquement ay produits importés lay doon suñu ay naataango ñoo koy defar wëlbati ko jaay ñu ko te lu ci gën a bëri suñu plante yi la ñuy utiliser transformer ko ba pare jaayaat ñu ko dama ne ndof mënul weesu loolu aussi parce que tey donte dute bi kese tey gars yi transformé nañ ko noo xam ne di ko jaay partout dans le monde ci ay sachet yu mel ni Lipton di tàngal ndox di ko infuser di ko ci def di naan te ñun tey suñu mbuusi 100 francs yi di la romb gauche à droite te mënoo cee jënd utiliser ko voilà yaa ngi ko fi romb di bëgg a jënd ji benn carton thé boo xam ne mën na la coûter 2000 francs ba 3000 francs ci yoo xam ne la yàlla xam doy na donc dama bëgg rek ñu delloo si waat xel yi bu baax gën a imprégné wu ci lii te xam ne lu ci ëpp amul parce que amul luñ ci ajouté lu ñu naan transformation chimique la amul lu ci ajouté lu ñu naan transformation kii la toxique la wala chimique amul lenn loo xam ne tey lu weesu naturel mu ngi ci biir te amul lenn luñ la ci rajouté loolu dul lu naturel parce que yii yëpp dañ leen di wax ne tey ku koy utiliser boo fekkee ne da nga bëgg di naan ngun-ngun tey
bu dee xeeti ngun-ngun daf la neex mën nga jël ci feuilles ngun-ngun yi def ci. bu dee citronnelle moo la neex mën nga jël ci feuilles citronnelle yi rajouté ko ci. bu dee citron en question moo la neex mën nga si def citron wala nga daggate ko par lamelle tranchette nga sànni ko ci comme ni ñuy faral di jëlee tey. donc toutes ces choses là ay astuces la yoo xam ne daf lay accompagner ba nga mën a utiliser sa infusion yi d'une manière boo xam ne day agréable ci yow nga mën ci am muy neex ba pare nga mën ci faju ba sa yaram wér macha allah parce que il faut ñu delluwaat ci démb gëstu li nga xam ne suñu maam yi moom lañ daan utiliser ba tax ñoom ñu ëppoon ñu chance ci dund bi il faut ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax muy nag ci góor yi ak jigéen yi parce que góor yi aussi gis nga léegi problème yi balaa góor yi léegi bari na ci ñoo xam ne balaa ñuy am sax 25 ans commencé di jàmbat yoo xam ne suñu maam yi daan nañ dem ba 90 ans daan nañu am boobu problème y a trop de problème ci nit ñi muy góor ñi muy jigéen ñi. te loolu yëpp dafa am lu ko waral ñu ngi ci déjà une mauvaise alimentation boisson yeeg yu kenn xamul duma lim kenn lu ñu neex naan produits chimiques yoo xam ne ñun ñu koy jël sax xam nañ ne baaxul boole ko ak façon alimentation bu baaxul ba pare du ñu jël sax infusion yi pour au moins détoxiquer suñu bopp tuuti xam ngeen loolu aussi nag wax dëgg yàlla mooy consommer poison à 100%. moo tax bu ngeen xoolee léegi problème yi bari na ci lépp nag. cancer yeeg yu kenn xamul nañu ci yàlla musal ci mboolem doomu aadama mais il faut ñu tuddee ko ni mu tudd wax dëgg yàlla nañ ci dellu si waat xel yi bu baax yomb na soriwuñu te mën nañu dimbale ci problème yu bari donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que c'est des secrets d'Afrique yoo xam ne ñi nga xam ne ñooñu gën a sori sax ñoom ñoo gën a xam lu mu doon parce que fu nekk la ko gars yi di utiliser dans le monde yenn labo yi di ko jël di ko traité waat di ko créer ci yeneen forme produit yoo xam ne après ñun sax mën nañu ko indilaat fii di ñu ko jaayaat alors que produit yi mu ngi si ñuy tànk ndax jafewul léegi pour ñu accéder ci. voilà c'était une petite parenthèse pour ñëpp dellu si xel yi ci loolu ñu dellu si waat ci ñun ñëpp pour prévoir lu baree bari ki suñu dund ndax àddina aussi noonu la jàngat la rek vivre c'est apprendre voilà ba tax na tey damay ñëw ak yéen ci benn composition boo xam ne moom itamit wax dëgg yàlla macha allah parce que nag nee naa leen ñun amatuñu droit à l'erreur suñu gëstu bi dañu koy gëstu fu nekk daf ñuy jaral tamit lu nekk macha allah. parce que tey ñu ngi Sénégal mais bàyyiwuñu Mali bàyyiwuñu Guinée bàyyiwuñu Burkina bàyyiwuñu Niger bàyyiwuñu Burkina Faso bàyyiwuñu sax Togo bàyyiwuñu sax Cameroun parce que tey bu fekkee ne dafa am loo xam ne moo la yitteel il faut da ngay jóg jëm ci côté yooyu pour nga xam secret ya fa nekk la ngay dox nga mën ci jublu pour nga am ci solution ndax ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee te day baax aussi ngay jéem a alterner affaire yi pour nga mën a am le meilleur produit daf ci am trop solo boole ci am na yoo xam ne macha allah mag ña ko doon toog di defar di ci moccaki di def seeni bagage ñi ngi fi ba tey di ko joxe génération par génération boo demee ci seen kër yi di nga xam ne macha allah fii am na lu fi yàlla def te ma nga fay continuer di law génération bu ñëw jël ci wàllam ñu ciy def lu am solo loo xam ne dañuy def gaa yi di gis donc macha allah yàlla na yàlla ñoom it wéral leen chaîne boobu bañ a dagg parce que am nañ yaakaar ci ñoom trop la mun nañ wax loolu. mais ginnaaw bu ñu gëstoo tey ci produit bu ne ci composant yi nga xam ne 5 feuilles laa ko tuddee à part 5 feuilles yi am na yeneen ci biir parce que am na goowee bu ñu yett bi ba mu gémmiñ nga xam ne bu ñu ŋaangee seen gémmiñ yi day am odeur bu ciy génn nekkul kese ci bouche bi parce que am na ñoo xam ne xëj na seen xeeti gémmiñ seen salte gémmiñ moo leen ko yóbbee bu ñu brossoo wala ñu respecté yenn mesure d'hygiène yi dina tane mais am na ñoo xam ne seen xeeti gémmiñ jógewul carrément rek ci seen gémmiñ ci seen biir bi la jógee mbàq bi génn dafay am xet façon nit ñooñu suñu dee jël même ki am xeeti gémmiñ kese tamit mën na ko jël façon gowe bii ma leen di wax dafa am secret bu ci nekk man dama koy màcc ba mu nooy ma commencé di ko yëy daanaka parce que boo ko xoojee tuuti rek sax dafay gajaf même sama bouteille d'eau bi damay jël léeg-léeg 2 sànni ko ci bu ci yendoo da ngay gis day commencé gajaf bu voilà de sorte que dañ leen di inciter à ce que façon gowe boobu am nañ ko fi en stock voilà ku ko bëgg mën nañ la ko jaay wax la naka nga koy utiliser pour yenn kii c'était une petite parenthèse astuce la boo xam ne mën nañ ko utiliser pour loolu mënuma ci jàll te waxuma ko voilà am na ceeb bu ñu liggéey mu ngi ci biir voilà am na 5 feuilles comme ni ma koy waxee plus yeneen affaire yoo xam ne mu ngi ci biir macha allah parce que dañ ci gëstu ci lu nekk
xool ko par rapport ak dosage yi ak mode d'utilisation yi ñun ñu osé mélanger leen ko nii pour di leen ci xaar parce que yii li ko tax a jóg mooy pratiquement jigéen ñi nga xam ne tey duñu am plaisir bu ñuy sëy ñenn ñi c'est psychologique, c'est dû à un mën naa wax ne traumatisme boo xam ne dafa jaar ci seen dund lu laal ci sëy ñenn ñi ci viol lañ ko jëlee ñenn ñi dañ leen gaañ ñenn ñi ci accouchement parce que yooyu yëpp il faut psychologiquement ñu assister leen ba pare bu ngeen gisee tout le temps ñu leen di wax ne ngeen jël rendez-vous pour conseil bi c'est dans ce sens parce que am na loo xam ne tey boobu boo jëlee ay produits utiliser ko tant que sa bopp bi mu ngi jàpp li muy jàpp doo am solution jamais ci problème boobu il faut ñu assister la li nekk ci bopp bi ñu dindi ko ba mu set wecc su ko defee tey en toute liberté di nga mën a xam ne yow jigéen nga comme jigéen ñëpp li ñëpp di am war nga ko am rek amul benn problème léppay déclenché wu léppay normal nga dund sa dund naturellement ndax di sëy te doo yëg bànneex aussi dafa metti te bari na jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy instant bi te loolu dafa nekk seen problème parce que ñun ci ay confidence la ñuy yendu ba jant bi sow macha allah donc façon yooyu baax na ci ñoom. Voilà macha allah ñi nga xam ne dañuy faral di am ay infection ak yooyu baax na parce que dina am lu baree bari lu mu def ci seen biir macha allah moom tamit dañ koy jël di ko utiliser sous forme de thé voilà dinay tooyal jigéen dina koy may plaisir dina dindi genre infection yeeg yooyu xeeti suuf yi comme ni ma koy waxee parce que doo koy naan comme li may wax à chaque fois day changer ba changer odeur wu tour ndox yi ngay tour ndox dafay changer ba yow da nga koy xam donc dafa am solo boo ko jëlee yi dinañ la wax naka nga ko war a utiliser ba mu normal parce que infusion yi bari nañu koy togg mais mode de conservation yi mooy am problème au besoin ñu koy tibb par portion fexe ba composants yëpp bokk ci nga def ko infusion wala nga bouillir ko rek pendant 5 à 10 minutes voilà doy na sëkk su ko defee boo koy bouillir it nga tëj ko de toute façon technique yi yëpp soo leen wootee dinañ leen ko baaxee ba mu gën a clair ci yéen amul benn problème mais pour wax leen ne ñenn ñi nga xam ne dañ doon faral di jooy loolu moom lii solution la ci problème boobu parce que ku koy naan sa règle dafay normal trompe yu doo am benn problème parce que des fois nit ñi dañuy am problème yooyu ay trompe yu bouché perturbation hormonale règle yoo xam ne dafay metti am na ñoo xam ne bu ñuy indisposé aussi day am douleur yoo xam ne wax dëgg yàlla day jéggi dayoo torop voilà ñooñu ñëpp baax na ci ñoom ba ñi nga xam ne ñi ngi doog a accoucher mën nañ ko utiliser ko ëmb nag du ko jël voilà ku nekk en état de grossesse dama koy wax tout le temps mën na bañ a jël infusion yi parce que am na ci yoo xam ne sax baax na ci moom waaye li ci nekk mooy nous sommes en Afrique tey mën nga jël dara jox ko nit mu jël ko quelque temps mu commencé gis benn changement wala maa day taale la mu yoroon mu ñàkk ko su ko defee mu ne garab yañ ma joxoon infusion ya ma doon jël alors que ça n'a rien à voir loolu dafa dox yoonam lii dox yoonam mais comme en fait dañuy prévoir saa su ne day baax ñuy teg foofu toujours suñu loxo pour mu gën a clair ci ñëpp ku yëg dara ci sa yaram rek doo ko jël da nga koy arrêté mais dafa baax trop même boo paree boo defee accouchement ba pare daf ci baax mën nga ko def infusion di ko naan à chaque fois te ma leen di ñaan tout le temps bu ngeen koy naan mu doon lu tàng dee leen ko naan à chaud daf ci am trop solo à chaud voilà su ngeen ko jëlee à chaud yi tamit muy njëkk ci seen biir di mujj ci seen biir am na ñoo xam ne sax ci seen thermos bu ndaw lañ koy def teg ko saa su ne dañuy jël di naan saa su seen xel nekkee ñu jël am ci benn gorgée bu baax bu nugg dafa baax ci yow te dafa bari lu muy def ci sa yaram parce que meret yeeg yenn règle yeeg affaire yooyu yëpp macha allah ñi koy jël daal leer na ma ni dinañ ñëw fii wax ma ci ay résultats yu baax macha allah voilà parce que mën nañ ko naan ay yoon aussi parce que buy sachet bu mag bi la composant bu mag bi la mais feuille yi ci nekk moom leer na ma ne feuille yu bees sàq la parce que yii même man maa ngi koy doog a commencé liggéey donc macha allah am nañ ci yaakaar ñuy ñaan yàlla mu barkeel ko ci ni ñu ko wóoloo ba jox ñu ko ñoom it ñu gis ci résultat ca nañ koy jëlee donc boobu moo nekkoon 5 feuilles bi pour rek ngeen xam produit bi ngeen di utiliser voilà bi 4 jours la tudd boo xoolee deux kii moo nekk ci biir voilà gis ngeen ko noonu 2 moo nekk ci biir xaw ma ndax yéen a koy seen voilà 4 jours la infusion bi tudd infusion bi aussi c'est préfet mën naa wax loolu ñun ñii lañ koy jotee pratiquement voilà ñii lañ koy jotee suñu mbokki burkina yi danañ koy defar suñu mbokki Mali yi danañ koy defar pratiquement bari na fu muy jógee tey ci Afrique voilà bari na fu muy jógee tey ci Afrique mais mun nañu wax ne bi tamit ñun wóoloo nañ ko nu nekk macha allah 4 jours bi dañu jël lépp loo xamante ni dañ koy soxla
ñu def ko ci biir bii pratiquement boo nekkee ci sa période mën nga ko jël diggante veille bi fi sa biir bi di commencer di metti période pendant ngay gis sa règle ba ngay pare mën nga ko jël ba mu set parce que dafay non seulement gaawal sa menstru setal sa biir ba mu set ba pare dimbale la aussi ci douleur yi ak yenn odeur yi ak yooyu yëpp moom itamit baax na noonu la baaxee aussi ci ku wasit donc baax na ci ki nga xam ne dafa di gis réglam baax na ci ki nga xam ne dafay doog a accoucher période bi nga xam ne yaa ngi gis say règle mën nga ko jël moo tax ñu tuddee ko 4 jours parce que des fois règle yi 4 jours lay durer mais boo sentiree ne mu ngi waaj a ñëw rek veille bi supposons mën nga togg benn bi commencé ko jël matin et soir voilà ba mu jeex nga togg bi si des nga continuer ko jëlee noonu mais moom it lu am solo la macha allah yu am solo la bu ko jigéen ñi di jël dinañ gis ne tey lu bëri luñ daan souffrir ci diggante infection yeeg xeeti suuf yeeg perte yeeg affaire yooyu yëpp daf koy dindi ba mu set même bii day dindi perte blanche voilà. bii nag beneen infusion la tey waaw macha allah bii aussi c'est travaillé noo xamante ni d'une manière très très spéciale waaw très spéciale mun naa wax loolu voilà gis ngeen ko noonu composant wam la ba pare moom am gowe bi ma leen doon wax sànq ne gowe bi dañ ko polir ba mu set gowe bi dañ ko nettoyer ba mu weex tàll voilà doo xam ne sax gobe la moom mu ngi ci biir ak ceeb yi nga xam ne dañ ko liggéey mocc ko ba pare liggéey ko benn bi ñu ngi ko takkaale fas ko ak aldanke bi ci biir voilà c'est un travail bien fait macha allah voilà yii aussi li muy àndal pratiquement li ci gën a bëri bu la neexee mën nga ko boole ak sa citron def si naana ak sa gingembre su la neexee mën nga defee noonu infusion boobu nga boole ko togg ko ba mu baax nga def ko sa infusion moom mi di ko naan à chaud le matin ak le soir bii dafa baax trop ci sécheresse vaginale moom tamit dafa baax trop ci sécheresse vaginale ak jigéen ñi nga xam ne du ñuy am plaisir ci seen sëy parce que gis naa ne problème yi gën a bëri di dem di dellu si li la jigéen ñi di soumettre lool la donc il faut ñu jéem a wax carrément solution bi voilà ba ngeen xam ne bu ngeen soxlaa dootul leen tàndale di jënd di kii déedéet wala ngeen di laaj ba sonn da ngeen di xam carrément li ngeen soxla ngeen dem wuti ko voilà moo ngi noonu plus d'amour la tudd pratiquement da ngay wut sa nana voilà sa gingembre ak sa citron moom ngay boole ko ak yi sotti ko boo baxalee lii ba mu ñor nga def si naana bi def si citron voilà daggate sa gingembre épulché ko noonu sànni ko ci biir ñenn ñi dañ ciy def sax xorom-polle mën na nekk am na ñoo xam ne dañ bëgg xorom-polle au point yu lu ñu togg def ko ci dañ leen wax aussi ci ñaata litre d'eau ngeen koy def ak na ngeen koy naanee mais macha allah moom it am na trop solo ci loolu plus d'amour lañ ko tuddee loo xam ne dafay andi ndoxu jigéen donc da koy tooyal neexal ko baax na trop ci jigéen ñi moom it ñu ngi leen ciy xaar macha allah je tenais à partager parce que c'est de nouvelles choses yoo xam ne dafa bees ci boutique bi donc il faut ñu dolli ko ci terewul yeneen infusion yi mu ngi continuer di dox parce que am nañ fi voilà dox daje bi ñuy def waroon mooy bu pak bu mag bi nga xam ne amaale woon na sax fenugrec boobu it bari na trop lu mu doon def parce que boobu comme ni ma leen ko waxee ñi nga xam ne dañu xaw a am perturbation hormonale ñi nga xam ne dañu xaw a am problème ci seen ay règles problème hormones yi trompe yu bouché yi kyste yi ak nu mu tuddati comment ça s'appelle encore dootuma ko wax damay fàtte tur bi voilà xeeti jàngoro yooyu yëpp daf koy dindi ci biir xeeti jàngoro yooyu yëpp pratiquement daf koy dindi ci biir donc dafa baax yooyu yëpp ñu koy def ak quatre côté bi ci biir parce que infusion boobu y avait un tout voilà y avait un tout boobu tamit macha allah baax na trop mënuñ ci am lu doy sax moo tax tey mënu leen gis ma présenté leen ko parce que moom it à chaque fois loo ci defar gars yi dañ koy jël sans compter nag yeneen yi fleur de bouillie yi fleur de riz yi yooyu pour ñi nga xam ne ñoom it sécheresse vaginale la ñu am te di faral di am ay perte blanche ak yooyu ñoom ñoo ko gën a faral di jël ak mélange cocktail bi ànd ak feuille de karité bi voilà feuille de jaca bi quatre côtés yi ak yooyu dafay def plutôt sur la fertilité yooyu dafay gën a favoriser côté fertilité bi moom comme fenugrec bi donc macha allah lépp loo xam ne soxla ngeen ko ci lu jëm ci domaine boobu rek soo leen wootee expliquer dinañ leen mën a orienter ci ban ngeen war a jël te yaakaar nañ ne macha allah di ngeen ci gis résultat boo leen soxla
parce que infusion yi bari na mais résultat yaa ngi fii te gars yi ñu ngi continuer di ko jël te ñu ngi ciy am satisfaction bu baax a baax donc foofu lañ leen di tàggoo ci numéro bi macha allah yaakaar naa ne leer na naññi te di ñaan yàlla mu barkeel ko yaakaar bi ñu ci am ak ndam li ñu ciy séentu mu barkeel ko ba nga xam ne képp ku ko jël tey jii balaa nga naan benn sax nga commencé gis résultat te am nañ ci yaakaar ndax boobaak léegi macha allah luñ ci teg ci table ji noonu lay demee ndax gëstu lañ ci def ba am ci certitude door koo indi jox leen ko ndax nee naa leen daanaka mën naa ne maay kabooy bi parce que tey du ma jël dara di leen ko jox te fekk ne ñun essayé wuñ ko ba xam goût bi ba xam voilà te ñenn ñi aussi ñi nga xam ne dañu am estomac ak yooyu ñooñu it nañuy signaler toujours parce que am na ñi nga xam ne dañoo am estomac en général su fekkee dañoo xiif ba pare ñu naan infusion mu ngi mel ni nga xiif naan ataaya voilà da ngay xaw a am problème tuuti muy xoos noonu ci sa biir fekk mën na ñàkk parce que bu fekkee ne da nga am estomac wala ulcère mën nga ndekki ba suur jël sa infusion teg ci voilà reer bi it boo reeree ba suur nga jël sa kaasi infusion bu tàng jër à grand eau nga naan ko li ma ci gën a neex mooy dina dégraisser jigéen ñi ci benn côté dina jeexal sa biir aussi pour ñi nga xam ne dañuy jàmbat façon biir yu rëy yi parce que booy faral di naan lu tàng daf lay dimbale ci loolu et puis dina la jàppale aussi ci yenn jàngoro yu bari yoo xam ne moo sonal nit ñi toog da ngay waaru nañu ci yàlla musal parce que feebar yu bari léegi moo koy indi donc infusion boobu non seulement lim lay defal ci li nga ko jël pour faju mais wëlbatiku dina la dégraisser sa biir graisse bu mu ci fekk pratiquement parce que da lay servir de tisane surtout verre bi nga ciy jël avant la coucher xam nga nu ñu koy waxee avant d'aller au lit voilà donc noonu lañ ko jàpp nañ ne comprendre ngeen ko noonu aussi bon di leen ci xaaree nu nekk aussi macha allah ci benn adresse rek kër jeeg ji Mariste en face école japonaise bi képp ku ko bëgg aussi mun nañ la ko livrer macha allah comme on a l'habitude de faire partout dans le monde voilà ku comprendrewul aussi soo wootee mën nañ la gën a teg ci yoon parce que affaire yi daal la ngi noonu bari na ci ñoo xam ne sax tey bu ñu ko gisee dinañ la ko naan ba pare indi laatal la ci yeneen naka laa koy waxee témoignage yoo xam ne ñoom ñoo ko ci dund ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar duñu bëgg di teg témoignage yi nit ñi parce que c'est confidentiel mais loolu moo ñuy sawarloo à ce que toujours ñuy dem de l'avant macha allah donc dafay baax ñu koy jël le matin ak le soir au coucher voilà sous forme de tisane lu ci am solo la te c'est sûr que incha allah rabbi dinañ ci gis résultat yu satisfaisant donc macha allah à la prochaine incha allah